zappez surtout pas. Le Wolof c'est dans un instant, l'information sans chichi. Le journal rappé, non ne partez surtout pas. Le Wolof c'est dans un moment, la vraie info c'est ici. Ha, le journal rappé. jage si leen déglu leen am nañ xibaar indil leen yi neex ya naqari waaye léppay jëm ci yéen. jage si leen déglu leen am nañ xibaar indil leen yi neex ya naqari waaye léppay jëm ci yéen. rey nañu Bassirou Faye ra headshot bal ci bopp gàttal yaakaar point final njaboot gi luñ leen di lay. rey nañu Bassirou Faye beneen tur ci listu tóor yi dul meññ buumu xalam teel a dog waxambaane dem ci circonstance yu jarul lenn. rey nañu Bassirou Faye ni yeneen yoon yëpp bi itam du mujj fenn. jot na nag ñu teg débat waxtaane ko defaraat njàngum réew mi santaane ko bi ci jëkk balaa lenn te farata la génne politique gi université bi ñame ko. naam mënul ñàkk waaye daa am lu muy yàq complot xeexuloo yéene yamuy làq nguur gu ñëw say noon suxlu cité manipuler étudiants yi wàcce fitna ci tali bile topp ci nguur gi na sàmmante kàddoom bañ digelum dul def njàngum réew duñ ko foowee xel ya ngay tàggat yaakaar suba ñu uutu la teye seeni bourse fukki weer nuñ koy woowee kilifa nay woo jàmm doole fajul njàmbat yoon yow it fexeel ne ci bala nga naan naamkat lu ko mooy yeneen bavure yu gën metti laay seen ki ñu wax si xalaatam Gaston bay seen keroog Balla démb Modou tey Bassirou Faye formation bu amul déontologie moom la police bi di bay ay incapable ana les coupables carte sur table gëmatuñu projet wu fable bu takk der yi demee bay abuser seeni force dafa fekk ca kaw ak kaw la ñu jëlee seeni ordre doonatul force de l'ordre waaye corde ci gorge ñu ngi ci gannaaw kaay di jouer kooru police penk ci orge waa léegi naka la ñuy def ba yemale alkaati yi ndax kat image yi ñu gis ñoom it ñi ngi jalgati sart yi dafa jot ñu former waat ñiy former police yi fetal si loxo bu xel natul borom du jóg ci def dëya faat nañu bakkan toj bopp tuuri bët dégâts yi di gën di sakkan raam topp suñuy sët ndaxte leneen li ma la bëgg a laaj gas jëm ci étudiants yi xalaatoon yenn saa yi day am ñu ne ci ginnaaw di xëcc ci buum yi bërëbu sàkku xam warul wax politique esprit partisan bu fi te jurul lu dul gën a dig ne étudiants yi saytuwaat àndu doon benn baat bu ñu bëggee kër gi naat baatu parti nañ ko fa jërëjëf wér gi yaram léegi sunuy xeeti lekk saf-safal yi ci ñam yi ak lépp lañ cay fekk ajaa jonge tem-tem dolli magino kos joor jumbo ñu toog soos foog ne ñi ngi doog noos lépp lañ ci rokkos ngir wutum cafka te koo ci ne ay feebar lay indi mu foog ni kaf la diabète hypertension artérielle feebar yi xol jàngoro yi fi amul woon léegi dañ feebari lool sunuy togg niin na te bëri produit chimique baaxul ci mala sax waxu mala ak sinit géej gi yoxos yéet doy na safal nañ ci dellu si tuuti xorom légume mu sellu ñu barkellu si journal rappel la woon xibaar yu woote leer monsieur Xumaan monsieur Keyti xibaar yu woote clair dox daje ci ayu bés xibaar yu woote leer fileeg boobu ñi ngi taataani xibaar yu woote clair ñoo ngi ñëw di get down ñoo ngi ñëw di get down xibaar yu leer ñoo ngi ñëw di get down ñoo ngi ñëw di get down xibaar yu clair